asalaamaaleykum mbokki déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci njàng mi weesu gisoon nanu ni yàlla musale bànni Israël ci loxoy Firawna ak i xarekatam. ba bànni Israël agsee ca tefesu géej gu xonq ga ñoom amuñu woon menn pexe ngir rëcc ci xarekati Firawna yi. waaye gisoon nanu ni leen yàlla xàllale woon ndox ma ngir ñu mën a jaar ca diggu géej ga di dox ci suuf su wow. wante bi xarekati Misira yi di jéem a jàll ñu daldi lab. noonu ca bés booba la yàlla aji sax ji musal Israël ci loxoy waa Misira. te bi ñu gisee ni kàttanu aji sax ji rëye ñu daldi ko ragal te woy ko naan dinaa woy aji sax ji yàlla ndaxte moomu musal borom bi jàmbaar la. fi nu tollu léegi ci téereb gàddaay ga bànni Israël a ngi nekk ci màndig ma diggante Misira ak Kanaan mooy réew mi yàlla digoon seen maam Ibrahima ak askanam ngir mu nekk seenug moomeel. tey jii nag dinanu gis ni yàlla toppatoo woon bànni Israël ca àll ba. mbind mi daf nuy won ni yàlla moom ci boppam doon doxe ci seen kanam jaarale ko ci aw niir wu rëy ci bëccëg ak ci jumu safara ci guddi. li wér peng mooy su leen yàlla womatul woon dañu doon réer ci biir màndig ma. nanu jéem a xalaat tuuti ci yan anam la bànni Israël nekkoon. mbooloo mu rëy lañu woon, mbooloo mu ëpp waa Ndakaaru yépp. ci màndig mu wow koŋ lañu doon jaar. màndig moo xam ne ndox ak ñam amu fa. xalaat leen ci loolu. mbooloo mu rëya rëy ci biir àllub neen bu dara amul lu dul suuf ak ay garab bi dég. naka la bànni Israël naroon a dunde? kan moo leen mënoon a musal ci coonay mar ak xiif? naka la mbooloo mu rëye noonu ak seen jur gu bare gi mënoon a ame ndox ak ñam wu doy ngir dund ci biir màndig ma? ndax mënoon nañu dundal seen bopp? déedéet. kan moo leen mënoon a dundal nag? tontu li benn dong la. yàlla rekk leen mënoon a dundal te aar leen. ndax bànni Israël wóolu woon nañu seen yàlla? wala dañu doon jaaxle ci li ñu war a lekk ak li ñu war a naan? ci lu wér bànni Israël waroon nañu mën a wóolu yàlla aji sax ji. yàlla defaloon na leen lu rëy. goreel na leen ci seen buumi njaam jaarale ko ci fukki musiba yi. musal na seeni taaw ci dee jaarale ko ci deretu mbote ya. ubbiloon na leen aw yoon ci biir géej gu xonq ga. te léegi dafa doon dox ci seen kanam ci biir aw niir ngir delloo leen ci réewum Kanaan ni mu ko dige woon seen maam Ibrahima bu yàgg. lu ngeen ci xalaat? ndax bànni Israël wóolu woon nañu yàlla? ndax gëmoon nañu ne yàlla mën na def li mu dige woon? nanu jëm kanam ci mbind mi léegi ba xam tontub loolu. nu ngiy jàng ci saar 17 ci téereb gàddaay ga ci tawretu Musa. mbind mi nee na, bi loolu wéyee nag mbooloom bànni Israël mépp daldi jóge Elim ak si màndingu Siin diggante Elim ak Sinay. ñu ngi fa agsi ci fukki fan ak juróom ci weer wi topp ci wi ñu génne Misira. ca màndig ma mbooloom Israël mépp di jooytu ci Musa ak Arona. ñu nga leen naan, cëy sunu dee woon ci loxob aji sax ji ca Misira. foofu daan nanu uuf ci ni yàpp yu fees dell tey lekk ñam ba suur. waaye nag génne ngeen nu indi nu ci màndig mi ngir xiifal mbooloo mi ba ñépp dee. ndax bànni Israël wóolu woon na yàlla? déedéet. dañu ko doon jooytu sax moom ak Musa yonentam. léegi nanu wéy ci mbind mi ba dégg ni leen yàlla tontoo.
noonu aji sax ji ne Musa, dégg naa jooytuy bànni Israel. nee leen, su timis jotee dingeen lekk yàpp, bu subaa ngeen suur ak mburu. noonu dingeen xam ne maay aji sax ji di yàlla seen boroom. dinaa leen tawal ñam wuy jóge ci asamaan. mbooloo mi dina génn bés bu set for ngëlëm. te noonu laa leen di nattoo ngir seet su fekkee ne dinañu aw ci sama yoon walla déet. noonu nag ca ngoon sa picc yi ñuy wax tipp ripp ñëw sam dal ba, te ci suba ab lay ñëw muur li wër dal ba. ba lay ba wàccee, dendu mànding mi daj ak lu mel ni tawu yuur, def donj yu sew tey toj. bani Israel xool, ku nekk naan sa moroom, man hu liy tekki lii lan la? ndax xamuñu lu mu doon. noonu Musa ne leen, mooy ñam wi leen aji sax ji jox ngir ngeen dunde ko. noonu askanu Israel tudde ñam woowu maan. dafa meloon ni pepp yu weex tey saf bong bongu lem. noonu la yàlla dundale bànni Israel ca biir màndig ma, ba keroog ba ñu agsee ci réewum Kanaan. ndax dégg ngeen bu baax fu ñam wa jóge? ci asamaan. ci yàlla la jóge woon. ndax bànni Israel yelloo woon nañu ñam wi leen yàlla wàcceeloon? déedéet. yelloowuñu dara lu dul mbugalu yàlla, ndax seen ngëmadi ak seen ñàkk kóllëre. yërmande yàlla rekk a taxoon deewuñu ca biir màndig ma ndax xiif. nanu jëm kanam léegi te déglu li xewoon beneen yoon boo xam ne bànni Israel amatuñu woon ndox. nu ngi jàng ci saar 12. mbind mi nee na, mbooloom bànni Israel gépp jàpp yoon wi ci ndigalu aji sax ji. ñu dal Refidim, waaye amuñu woon ndox mu ñu naan. noonu mbooloo ma dal ci kaw Musa ne ko, jox nu ndox mu nu naan. Musa ne leen, lu tax ngeen dal ci sama kaw? lu tax ngeen di nattu aji sax ji? foofa naka la mbooloo ma mar, ñuy xultu jëmale ko Musa naan ko, lu tax kon nga jële nu Misira? lu tax nga nuy bàyyi nuy dee ak mar, nook sunuy doom ak sunuy jur? Musa ñaan aji sax ji ne ko, lan laa wara defal mbooloo mii? tuutee tere ñu da sànni ma ay xeer ba ma dee. aji sax ji ne Musa, jiiteel mbooloo mi te nga ànd ak ay magi dëkk bi. yet wi nga dooroon ca dexu Niil ga yor ko te dem. dinaa taxaw ci seen kanam, fee ca xeer wa nekk Oreb. nanga dóor xeer wa, am ndox dina ci génn te mbooloo mi dina naan. Musa daldi def noonu ci kanamu magi Israel yi. noonu ndox mu bare daldi génn ca xeer wa, xellee ca biir màndig ma, te mbooloo mépp naan ci, ñoom ak seeni jur. nanu taxaw fii ngir xalaat tuuti ci nettali bi nuy jàng tey. gannaaw lépp li yàlla defaloon bànni Israel, ndax gëmoon nañu ko? ndax seen xol feesoon na ak cant ak ngërëm ndax lépp li mu leen defal? déedéet. gëmuñu yàlla, xanaa di xultu tey ñaawal yàlla mi leen musaloon ba noppi ci musiba yu bare. yàlla nag moom lu mu defoon? lu raw xelum nit la defoon moom yàlla. yàlla aji sax ji ci muñam ak mbaaxam mayoon na leen ñam ak ndox ca biir màndig ma. ndax bànni Israel yelloo nañu mbaaxu yàlla googu? déedéet. mbugalu yàlla lañu yeeyoo woon sax. lu tax yàlla wonoon leen mbaaxam? ndaxte yàlla kuy sàmm kóllëre la te fees ak yërmande. yàlla aji yërmande la. yërmande ma tax mu may bànni Israel ñam ak ndox bi ñu nekkee sax ay bàkkaarkat yu ñàkk kóllëre. su fekkoon ne mucc ci xiif ak mar mu ngi aju woon ci mbaaxu bànni Israel, kon dañu naroon a dee rekk ca màndig ma. wante war nanu xam it ne yàlla aaru leen ndax yërmandem rekk, waaye itam ngir sàmm kàddoom. ni nu ko jànge woon ba noppi, yàlla moom ci boppam dige woon na barkeel xeeti àddina yépp jaarale ko ci xeetu Israel, ndaxte ci ñoom la yonent yi ak mbind mu sell mi ak musalkatu àddina si waroon a jaare. waaw, yàlla kuy sàmm kóllëre la
te fees ak yërmande. mooy yàllay dëgg gi ak yàllay mbëggeel ji. ci lu wér bànni Israël yelloowuñu woon mbëggeelu yàlla, waaye bi ñu amul woon jenn doole di ñaawal yàlla sax, yàlla firndeel na mbëggeelam ci ñoom ci li mu leen may ñam wu jóge asamaan. xëy na am na kuy laaj ci xelam, ban njëriñ la nettali bànni Israël am ci ñun ñuy dund ci jamonoy tey ji? kàddug yàlla nee na mbir yooyu daloon bànni Israël misaal la ci nun ñuy dund ci jamono ji lépp mat. ni yàlla musale woon bànni Israël ci dooley màndig ma, noonu itam la yàlla bëgg musale bépp doomu aadama ci dooley bàkkaar. nu ngi leen di laaj, bànni Israël ñoom lan lañu waroon a def ngir bañ a sànku ci biir màndig ma? waroon nañu for te lekk ñam wi leen yàlla wàcceel ci kaw asamaan. seenuk mucc ca màndig ma fu mu jóge nag? ndax ci seen pexey bopp lu jóge woon? déedéet. ñoom amuñu woon jenn doole ngir musal seen bopp ci xiif ak dee. mënuñu woon def dara lu dul nangu te lekk ñam wi leen yàlla wàcceel. mbind mu sell mi daf nuy won ne nun ñépp ay bàkkaarkat lañu ni bànni Israël, te amuñu menn pexe ngir musal sunu bopp ci dooley bàkkaar ak àtteb yàlla bu jub bi. xëy na nekkuloo di dox ca biir màndig mu wow koŋ ni bànni Israël, waaye ba tey takkandeeru dee mu ngi la tiim ni mu leen tiime woon. kàddug yàlla aji sax ji leer na nàññ mu ne képp ku bañ a nangu pexe mu mucc mi yàlla indi dina dee ci biir bàkkaaram tàbbi ci safara su dul fay mukk. dee ci biir bàkkaar, jaar ci àtte ba, tàbbi ci safara, loolu lépp musiba mu rëy la. waaye ni yàlla maye woon bànni Israël aw ñam ngir ñu dund te bañ a dee ak xiif ca biir màndig ma, noonu it lanu yàlla maye aw ñam ngir nu mën a texe àddina ak laaxira. lan mooy ñam wi joxe dund gu dul jeex gi nag? ndax am na ñam ci kaw suuf woo xam ne soo ko lekkee dinga mën a dund ci jataayu yàlla ba faaw? déedéet, amul. ana wan ñam nag mooy wi joxe dund gu dul jeex gi? mbokk yi, war ngeen xam ne daanaka 1,000 at ak 800 gannaaw ba bànni Israël lekkee maan ma ca màndig ma, yàlla wàcce na rammukat bi di musalkatu àddina si. moom ci boppam mooy ñam wi yàlla wàcce ngir musal waa àddina ci dooley bàkkaar, dee, àtte ba ak safara. nanu déglu te xalaat bu baax nag ci li rammukat bi waxoon moom ci boppam ba mu nekkee ci kaw suuf. mu ne, ci dëgg-dëgg maa ngi leen koy wax, ku gëm am nga dund gu dul jeex. man maay ñam wi joxe dund gi. seeni maam lekk nañu maan ca màndig ma, teewul dee nañu. waaye ñam wi wàcce asamaan ku ko lekk doo sànku mukk. man maay ñam wi dund te wàcce ci asamaan. ku ñëw ci man doo xiif mukk, te ku ma gëm doo mar. kon nag mbokk yi, fii lanu wara yem tey. ci émission bi di ñëw, ndegam neex na yàlla, dinanu tàmbali gis ni yàlla jottale bànni Israël fukki ndigal yi. nu ngi leen di fàttali ne émission yi nu def yépp sotti nanu leen ci ay kaset. ku leen bëgg a am mën nga noo bind te dinanu la wax nan ngay def ba am leen. su fekkee itam ne ay téere ci mbind mu sell mi ñoo la gën a soxal, mën nga nu bind nu yónnee la ay téere. sunu adresse mooy yoonu njub, boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. bu leen fàtte def seen adresse ci mbir mu leer. jërëjëf. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat ci li rammukat bi moom ci boppam waxoon bi mu naan, man maay ñam wi joxe dund gi. man maay ñam wi dund te wàcce ci asamaan. ku ñëw ci man doo xiif mukk, te ku ma gëm doo mar.